ba man li ma beure sax xawma ko ba legui ni ni dem mo sa xam barki yalla ñu suñu bëtt mi ngi ci leneen quoi comme que yalla may na ñu ndam ci li ñu koy sant bu baaxa baax la di xolaat leneen quoi non la démé nak lu fi jaarum la rek faata nañ ko man xol leneen mbeuri la bëgg ñu bëre ñi duñ ay mbeur nañ ma jox mbeuri nañ ma jox ay mbeur mbeur ko xamne fuñ taxaw dañ nan ki da koy ray wala ñu wone suñu talent non la démé nak léegi yow fa nga tek sa bëtt bo jigi ci lamb ci sun tane parce que bari nga li nga xamantene moy combat spécial li ma ci top grand combat ma ci top man grand combat dégo ma man combat spécial bari na ko 3 fois yalla dima ci may ndam li du goulet quoi ben instant ay grand combat ñak grand combat lolu amul solo mbeuri fi bëre grand ba na mbeuri fi bëre grand combat yi bëri kene xamul len du deug kon du lolu affaire yi bëre na na nga bëre deful la def fayra def jom di sante wa grand midi yëpp tamit di sante sama grand frère ñom cheikh omar ñom gayne di sante wa kër gi di sante sama boy tamit xam sonu nañ ci bu baaxa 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 baax xam nga gaay yëpp ay cion da ci sonu bu baaxa baax dima bolé ku ne nit façon nit bu ne di sante ñëpp même fallu bu gatt fallu ndamal diko sante bu baaxa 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 ay ali adalay gaay yëpp kulim da ngay jum sidat gaay yëpp sénégal yëpp dañ xam nga Cheikh Omar la dañu bëgg nga dëggal lool ci bir askan bi ñu xamné Cheikh Omar mi di def comédien xam nga la dina bok ah lool yalla moko def xam nga lool yalla moko def ñu bokku néna la ñaasu kanam la seul mu sax taxul mu dañ yalla def nako ba nopi xam nga diko ñaanal yoon bi mu nek yalla defal ko ci jamm xam nga defal ñu jamm xam nga yalla bax na ya daf Cheikh Omar ah lool la yalla doyal Cheikh Omar lool waaw sante yalla baax di len sante yeen tamit sen teway di len gërem baax sen déplacement di rafetlu tamit teway bi machallah amna solo di amat contante ak mbekté bu wër nak ki mbokk yi surtout taxaway bi xarit yi ndax aduna ni la niki bu xewlé guerre su gisé xarit gisé am du jamm gisé mbokk ñuy mo leena fay te mbokk yi ak xarit yi ak am du jamm yi ak sëriñ ci ñepp japp nañ ci di ñaan yalla gëna dëgël and bi kenn ku ne li nga namu ci sa morom ak liñ ci bëgg suñu borom motaliko ko ko dañu wone xamna kulim do joom sama da nga du matal ndax ñu wara delo ndukol yep wa mënu leena delo ndukol tay ala lay mi taxaw sama wet nga xamna mi ngi joge bes baami sama xarit ma jël dom tuddé ko combat yi boy bi am yep te mu fekk ko ci alalam du ko fekke da ci son lool ma sha Allah mu jaral ko lu nekk fu mu dugg fa te lool mënu leen fay ndax ñun ñoo bokk mom nday ak bay ta taxaw bu ñoko won am ñum ñoo taxaw suñu place ndax suñu temps bari wul dañ leen santat leen gëreem leen ñaan yalla yok leen bu ñu yok yene seen kër gi suñu borom yok ko ba mu kawé ba yegg ci dama ndey ya dogal ci mu kawé ndewé non tay mom no tay mo ci mi kawé gaay ba togon mais may won ci ginaaw ci mi kawé manam li don dem ci mi kawé li ëpp noko don jël di len ko jox quoi ma sha Allah ya ba ci merci beaucoup